Bart dafa waxoon bàyyi bañ dafa accusé Bayna na ko yaa bëgg a taal sama kër ñu jàpp Bayna. maag Bayna nekk prison ñoo bokk garde à vue. ñoo bokk mandat dépp. nag Bart dox na ba dugg ci loxol Bayna. fii ne Bayna bu ko neexee kutt ko. salaam gaay baa leen di ziar bu baax a baax nañ leen dem déglu ji Cheikh Bara Ndiaye li nga xam ne loolu la wax ci diggante Bayla Gueye ak Barthélémy Dias gaay ñu dem déglu ji vidéo bi après ñu ñëwaat léegi. Bart dafa waxoon bàyyi bañ dafa accusé Bayna na ko yaa bëgg a taal sama kër ñu jàpp Bayna. maag Bayna nekk prison ñoo bokk garde à vue. ñoo bokk mandat dépp. waaw bàyyi Bayna dem seeti Bart ndax ñoo dëkk jàkkaarlooy kër bàyyi Bayna ne ko Bart sama doom yaa gën a xam ne bëggut a taal sa kër mu ne ko day politique may politique na ko assumé na assumé na day politique rek mu jeex waaw léegi nag loola moom yàlla jeexal na waaw léegi nag Bart dox na ba dugg ci loxol Bayna fii ne Bayna bu ko neexee kutt ko léegi nag Bart na assumé rek xam ne adduna moom adduna nii lay doxe quoi waaw mais daal di wax ne moom mairie Dakar bii waaw encore une fois loolu laay waxaat bu fekkee ne la waa mayewul mu toog fa moom man werante wu ma ne Pastef danañ ko fa jële dana ko jóge Pastef dama lay laaj bañ tàmbalee opposé wu 2014 bañ formé parti bi ak tey wax ma benn bés buñ ne fii moom lii la loi wax Pastef defu ko lee la def waaw wax ma ko mësuma gis Pastef wuteeg loi bi ñuy wut réew mi bi mbir mi tàng biñ jotee réew mi mësuma gis ñu wuteeg loi kon donc duñ dem ba loi ne Bart mënta nekk maire Dakar waaw ñu ne non buñ ko dindee ay wax ay nangam non Jomaay du kooku da koy dindi moom kay na ñaan loi bi ñu naan fii xaw naa dëng nangam mais bu dee loi moom nee na du ko fi jóg parce que xam nga njiit man boo gisee ma ne woon loi bi dafa dàq Bart gis nga boo maanaam sens gis nga ñun maanaam esprit loi ngay comprendre mënoo ñëw benn état benn la du ñaar du ñett état ne yow mii ab sàcc nga wala yow mii tooñkat nga wala yow mii matoo dara man ba daan la acté ko ñëwaat fii joxaat la responsabilité mënta nekk li xañ nit mu nekk député boo ko dàqee mu dàq ko ma député yorut budget député yu bëree bëri defu ko li la koy xañ mais mënoo dem yor budget boo xam ne 50 milliards la ba pare maanaam sa mbir jubut te Bart buñ fàtte ne Aline Ndoye nee na Bart juróom benn weer waaw ci la tukki walooru 500 millions salaam gaay maa ngi leen di ziaraat bu baax a baax yéen a ngi am jàmm sama gaay yokku leen abonné di like di partage vidéo bi sama gaay tey moom Cheikh Bara Ndiaye lañ leen indiloon li nga xam ne loolu wax ci Bayla Gueye ak Barthélémy Dias nee na Barthélémy Dias destin ci mairie bi moo ngi weeku ci ki nga xam ne mooy Bayla Gueye te tey jii nii moom lépp leer na xam ngeen Cheikh Bara Ndiaye démb la waxoon loolu ñëpp xam nañ loolu article 277 bi boobu instant bii nii ñëpp xam nañ ko ndax ki nga xam ne mooy Bayla Gueye instant bii nii nag activé na affaire bo affaire yi ñooy si yoon Bart dafa xamul boppam quoi Bart boo xamoon boppam lii yëpp du ko ci fekk billaay wallaay dafa xamul boppam xam ngeen ne nit ku dem ba naagu moom nag benn problème la amoon dafa jël mairie bi teg ko si bakkanam mairie bi moo nekkoon karawu bakkanam moom mënoon na ñàkk lépp ci àdduna de bu mu des mairie bi boo ko ne woon sa kër da nga koy ñàkk mais da ngay des toog ci mairie bi day nangu nga ne ko sa poste député da nga koy ñàkk mais da ngay toog ci mairie bi daf lay wax ne man bëgguma sax nekk député moom loolu la doon wax man loolu la doon wax naan man bëgguma nekk député su fekkee nekk naa député tamit du ma siéger foofu noonu waaw mooy loolu gis ngeen premier jour ouverture bi sax ñëwul bañ na ko ba ñëwul Barthélémy Dias daal mairie bi moo nekkoon karawu ba kanam te instant bii nii nag gars yi nee nañ dañuy nangu mairie bi ci moom waaw lettre boobu noonu jàll na quoi tey jii nii dégg naa sax ñu naan nangu nañ ko ba pare Bart perte na mairie bi loolu laa dégg tey xaw ma nag lan mooy suite bi mais dégg naa ko mais waxi internet moom bul gëm bul weddi xaaral bu gis rek lu la leer doog a wax ni lii nii la demee leneen la demee dégg naa nag ne perte na mairie bi loolu laa dégg tey waaw kon loolu leer na Bart bandi li bi nga xam ne moom la doon bandi di tëkku Sonko naan dena ma suul politiquement mbaa mu suul ko naan kii du politicien kii xamul dara ci politique nee na ci politique la juddu politique lañ ko ngénte ci politique la màggee instant bii nii waa Pastef ñoo ngi nii suul ko ci politique te moom neewoon na Sonko dana ko suul mbaa mu suul ko du ma wax waa Pastef ñoo ko suul sax justice moo ko suul ndax Barthélémy Dias moom li ñu koy toppee moom loolu lu am la quoi
ay fee la yoo xam ne ñëpp teg nañ seen bët. Barth dafa rey nit gars yi loolu nag moo ko topp bu instant bii nii gis nga bakkan dafa fort quoi bakkan dafa fort. dégg naa 26 millions yi nga xam ne waroon na ko fay famille Ndiaga Diouf bi dana woon du ko fay. dégg naa beneen information tey tamit dégg naa fay na 25 millions mu des xaw ma ñaata mais loolu tamit waxu internet la jarul gëm jarul weddi. non man daal Barthélémy Dias daal moom wax ju bëri ji moom nga war a bàyyi te dem liggéeyee wuti ay nit waaw wuti mbooloo baal di weeku si ginnaaw nit pour am dara boo amee loolu noonu ñëw nga ne dangay naan lii yàlla moo ko dogal yàlla moo ma ko may affaire yooyu noonu ginnaaw yàlla Sonko moo tax nga jot mairie bi gars yi bëggee naa leen bu baax a baax ba ci beneen vidéo jaajëf